salaamaaleykum wa rahmatullah. Koor ak ay njariñam ci wàllu wér-gu-yaram. mbokk yi ginnaaw bi jógee tàndarma tey nag xam naa ne ci wàllum koor gi léeg-léeg day mi am ay laaj yoo xam ne dañuy dikkal te xam naa ci lañ fas yéene tontu ñaari laaj xañ na tontu la wala laaj yére rek. kii daf ma doon laaj ba xam ki nga xamante ni day faral di aadawo di nàndulu ndax moom nee na da ko daan def par fukki fan ak juróom ci weer wu nekk. léegi muy laaj ba xam ci koor gi mën na koo def am déet. waaw li ma koy tontu moo di ne mën na koo def waaye nag na jël ay matukaayam. li gën mooy mu muñ koor gi ba koor gi jeex ndax fukki fan ak juróom la ko daan def ci weer wu nekk. kon benn yoon boobu la koy muñ wala ñaari yoon gën ngaa bari weeru jeex mu delluwaat ci ndax li koy waral mooy da koy jural ak loof te it mën na koo yàqal sax kooram ngir loof gi xam dana ko jural ba mujj gi du àttan koor gi te loolu lépp ay pertement lay doon ndax bu koor gi yee da koy fay. loolu nag am na ci loo xam ne moom dañuy dem ci borom xam-xam fekk ñu laaj ko laaj leen ko. mooy li gën daal mooy naandulu gi mu dakkal ko ba koor gi jeex mu soog koo continuer. beneen bi ci dolli ko ak kii li muy laaj mooy ci wàllum seere moom moo koy jaaxal. wàllum seere kooku liñ koy wax mooy ni muy dunde loolu jàll na sax ci waxtaan yu bari ni ñu leen ko waxee bu ngeen demee ci seen bi de Capa TV den koo fekk wala suñ compte TikTok. waaye liñ leen ci doole mooy nit ki na fonk bu baax a baax tàndarma niñ leen ko waxee woon fur wi légume nii na ko fonk bu baax. leen li ci doole ko waat it mooy bu ko manee na def saa yu dogoo ba noppi bu reeree lum néew mu jël 3 doomi sump wala 5 doomi sump mu macc ko. kooku moom ki koy def koor ak buru koor ci yam suñ borom dana ko musal ci wàllum seere ci kàttanam ak mbaaxam. wa adim salaataka bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbihi ya wahidu.